La ilaha illallah. La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp ci turu Serigne Amdi Fall mum Serigne Modou Mbenda. Di ñaan Yalla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram mottali yéene ji mu am ci liggéey bu maamam bi te ànd kook taalibe yépp di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci moom mu jëm ci mboolem njabootug Cheikh Rafal gi nga xam ne ñoom la jiite te ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen jottali ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem di leen ñaanal it ci seen barkeeb maam li seenu bëgg yàlla na suñu borom def ko mu am ndigal lu mu nu joxoon nag ñu jaare ko ci jëwriñam yi mu war koo yaatal ci bokki taalibe yépp muy naka jekk liggéey bi nga xam ne daanañ ko taxawu suñu tollee fii ci waajtaay wu jëm ci xari tabaski yi sëriñ bi waxoon ni dafa sàkk woon bu alxamesee muy ëllëg incha allahu ñu ñëpp ñu maase daje fi àndandoo sang xar yi waajal leen ngir bu ajjuma jëwriñ yi nga xam ne tànn na leen ngir nu won koo jébbaleel xar yi ñu mën a dem jébbal ko ki nga xam ne moom moo tax mu jóg muy Cheikh Modou Mountakha Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon sëriñ bi waxoon nu def ab soññee fu ab murit nekk rek te jàppande nga teew fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall bu subaa incha allahu ñu fas yéene sang xar yi ba ñu set wicc waajal leen toppatoo leen nañ leen daa toppatoo su ko defee bu àggee rek bu ajjuma jaa nu mën a dellu si nag xëy nag war a yóbbu xar yi si jébbal ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha sëñ bi di wax ni kenn ku ne taxawaay yoo si daa am rek mi ngi koy sàkk fi yow te ñaan yàlla nañ ci dajeek ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall daje see ngërëmul Sëriñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah.